lii lim la sant la lii lim la jox la di la xool noo war a def yooyu yëpp nit da ko war a bàyyi xel mbaa yéen a ngi bàyyi xel li may wax dafa xam nga alxuraan di ko firi di tari di dem ak jàng xasida di tari di dem am na ay xale yoo xam ne dama leen doon firil ahbabtu ñu ne ma ahbabtu inna la maanaa bi ñun xamuñu woon ne nii la dem ndax ñun gisuñu kenn ku koy duru si ñun ñun dañoo defe ne da nga ko war a kuréel rek man leen sëñ Tuubaa di ci bind ne dañ ko war a kuréel di nga dégg ay sëñ nangam waaye sëñ ahbabtu inna la maanaa doo ko dégg kan moo leen ne kenn du ko duru fi ne di nga dégg lim bu ne te ñiiw na xasida bu ko yem fii ndax baat bi ko sëñ bi tënk fi mu génn ci alxuraan ak lam ca wax loolu boo ko teewloo doy na kéemaan ndax ilaa tansuruhu faqad nasarahu llah iza axrajahu lazina kafaru saani isnayni iz humaa fi gaari wa iz yaqulu li saahibihi laa tahzan inna allaha maana wa ayyadahu bi junudin lam tarawhaa wa jaala kalimatu lazina kafaru suflaa wa kalimatu llahi hiya al-ulyaa wala barab bu dangereux boobu ñaar ñoo ànd ki gën ci mbindee bi ak ki gën a gëm ci xeet bi ñoo ànd di làqu ji waaw biñ demee bu dugg ci xuntu ba nettali nañ leen ko ba tey yéeféer yi wa asaral maal xafa wa minhu shay'an lam yaraw wa rajahu bin nabi yéeféer yi ñëw nañu ba dinañ jàkkaarloo ñu Ababacar ngi leen di gis foofu lu doy waar la ndax koy gis mu jëm si ci yow du ñëpp la mën a wax ne yàlla ngi ànd ak ñun gisuñu la nga mën koo gëm yàlla dégg la di wax bu la waaye doon wër fii ñëw yor jaas yi taxaw ci sa kanam nii kalay wax ne waa ji gisul la te mu ngi taxaw nga gëm ko ba yombul de walla ah sallallahu alayhi wa sallam ne ko laa taxzan bul jàq inna llaaha ma'ana bu dul woon kàddu yont boobu Abubakar Sadiq dina am lungu ci gëmmam keram léegi laa taxzan inna llaaha ma'ana boobu moom la sëñ Tuubaa way ahbabtu rabbil alamin waaye gis nga baat bi mu ko jëkk a tàmbale ahbabtu la wax ahbabtu waaw xubbu laa andi wala Abubakar Sadiq ak yonent bi lu leen booleeg yàlla ba ñu àgg foofu bëgg yàlla bëgg kan rabbul alamin gis nga sëñ Tuubaa foofu yóbbaale na fa bëggub yonent bi bëggub Abubakar Sadiq représenté ko bëggam moom ne ahbabtu rabbal alamin waaye soo bëggee xam ndax loolu la jublu mu ne ma allamini wala nii ñu defare fale mu ne wan xaade zikruhul amin alxuraan dugg ci benn béy jibril yonent bi alxuraan ak moom wan xaade zikruhul amin waaye nag lay tax nga mën ko mooy bi kalken yi wa jësal alxuraan ni muy jëriñee di dëgg mooy mu nekk sa biir xol bi te dugg ba sar ci sa yaram loolu la sëñ bi bëgg a wax kalken yi wa jësal gisoo ba mu demee ba ci biir dafa faxat nasarahullah moom la way fataxa xam nga fataxa fataxan lam yara suñ borom dane nangu leen koo dimbali waaye yàlla dana ko dimbali waaye gis nga moom inna laa maanaa la jiital teg ci faxat nasarahullah te moo jiitu ci aaya moom faxat nasarahullah sëñ Tuubaa ni alxuraan di wàcce sëñ Tuubaa lu doy waar la ni alxuraan doon wàcce ci yonent bi xam ngeen ne nekk na bu ba jóge fi noonu la doon wàccee ci moom waxuma ne suñ borom da koy xamal aaya bi suñ borom xew-xew ya xewoon ci yonent bi ba tax mu wàcce ko par aaya moom xew-xew yooyu par baat lañ ko doon wàcce ci moom xaw ma ndax xam ngeen lu loolu maanaam faxat nasarahullah tax li tax ñu wàcce ko lu tax sëñ Tuubaa wax loolu ne fataxa fataxan lam yura xattu wa awdu lan yura li man xayaati sa yara riddal mu diimal bu sari li tax mu wax loolu mooy sëñ Tuubaa dafa toog diir bu yàgg amul wax yu xamul dara ci yàlla nekk nit kese boobu nag nee na boobu natt moo gën a métti géej gi gën a métti gànnaar mu ngi ci biir nit ñi ñëpp a ngi ko yaakaar te xamatul dara ci yàlla waaye nag nee na diggante boobu jaamu naa fa yàlla yoo xam ne bi ma koy xam jaamu moom dégg nga wax loolu la jeexee loolu affaire rek la gars yi naan affaire
loolu moom mat a lijjanti yàlla dem ba coupé pont yëpp ak yow nga jaamu ko ci diggante boobu loo xam ne ba mu lay xamal jaamu woo ko moom foofu googu jaamu la yàlla sax la xamul waaye nag ba ko suñu borom nag ubbiwaate ne ko nag jeex na loolu moom dootu la dal dama la doon seet rek mu ne fataxa fataxan lam yora yàlla ubbi na mu ubbi boo xam ne dee surtout ko gis ko mu ko ubbi de daal di andi ay négation ne xattu waaw bi lan gis nga arab négation yooyu la am ci benn phrase la ko utilisé xattu aw bi lan lu mu njëkk a wax lan sëñ Tuubaa dañuy wax waaye ñuy jàng arab dañuy fant rek négation yooyu la arab la fataxa fatan lam yura xattu wa aw du lan ñeenti négation yi la arab pour bañ ñu ne lii mu wax ndax nii la ko ndax nan la demee dégagé ko ba nga xam ne amul benn ku ko mën a jàng ne waaw bu ko waxee woon nii diire bi xam nga léeg nga dégg boo nee dañu naan waaw lam moom période la lam moom mooy loo xam ne du jeex andi la ay wax mu andi yëpp xam nga da ngay xool loolu moo tax ma bëggoon xasida itam ñu koy teewul di ko waxtaanee nii ndax boo ko dee waxtaanee nii fi mu ne nii di nga ko jàppee na boo ko dee waxtaanee nii di nga ko jàppee noo xam ne ni bokkut ak sax ba nga ko xamagul ndax loo xam bokkut ak loo xamul waxuñu ne da ngay firi xasida xam baati ni waxuñu loolu boo xamee li muy wax rek da nga ci àgg foo xam ne fii te jàng boo ko loolu may at bu ko defee nag ñu dox ci jamono.